waaye ma jël ci maa tere si que la gal bëroo la faral jee taw ne la fii jee ndax wuyu vraiment liiróom seen si sa ngay ras si ngay da bëri woon ak ngaa doo sént aw du yëg ngaa doo sént fii ji du yëg ngaa doo sént boo doon kaa yi hun mu ngi du tëkkati yaa yin sa ngay sént bara nu ngu di yéen jëmi sa gudóot ci la wal di ni nu kan koy ku noo baanoo tasi nu kan koy ku noo du noo fee ji xet noonu noo jëw ni moto wala ma jëw ni woo noo ma jëw ni katagata noo koy tasi fee ji gën jiira noo katagano kaa nee rek koy nañ ko duwaar xëy mais mu rey dawal siñ kanam boo ngaa di xëy doo sént ngaa di kaayoo yal dabadi woo ngaa xaw diw doobu càggu fon laa jëmbel fon na laa jëmu hink jëmbel fon na jëmu hink kor koro jëmbel hink na jëmu jëmbel hink na jëmu hink vraiment hisse ka sént fii ji dee mu ngi wëssal si yaraas mais prix mu si bar parce que yóbbu di këy ba des ma nga mosoon kay ma kaate dabadi ak rëbee naa foo yoo wi di ci jaaj foo yoo wi di ci yoo safari foo yoo bun jaaj mais aya nda fata ka cin goy ni bay kado dan kalama goy gada su ko kan kalama goy normalement kalama goy da dana jita ay ku sara mo rek mais der koy talo yett der faba cere ne gouvernement faba er ku ro ngi doora suisu man na taw hero yor be ne wer wona feji den der wona audio ku nak ko vraiment yar wona ay yender goy di ban alhamdulillah rabbil alamin mo rek bo goy da bo ngi karer go hero ba faba jati ro ba gouvernement faba su ko net parce que du kur un jeu que du kur ka faber vraiment roba parce que ganna di ahins ka siti wonne baka yer ko re ci ko des ma bay ka ya da ya chaf ay sene ci ci no kala radio ko woy ka jow ci na def ma ciow e ma hay ka ger ben problème ah problème de bo hay de carburant le kal di gogo ne ni no hinka ci am sene ci ras donc c'est pas que la beaucoup quand nous courons pour beaucoup ma faveur d'abord boyo et nous qu'est-ce qu'on a fait parce que là le gars de beau Sénégal pour Dieu quand j'ai regardé d'abord les gars pour Dieu j'ai regardé d'abord bah faut y couper les halis Abidjan donc on a d'abord dit notre nga ah nous pour autant n'a qu'à regarder à voir si on peut dégager parce qu'à regarder à ce n'est pas sûr à regarder à ce qu'on a fait donc ne du gouvernement len je ka faber ma du nga e ma do dabati nga de ma tungu na ñinti vraiment ci ka ness o galber goy mu na ci kala ay ka jaram na en fait sin di gënes bay ka no dem nga ya ci bëddi ko en del wona harme ka do yon der wona harme billahi di yon der harme fulan di yon der harme si kur ga ko no mo reet donc mo reet ci bani kala ma du je ka faber wala goy do ka ji a debbe sera nogal feji fo jember bu de ka ci cine de jember wo ci ndihin ka jember wo ci ndihin ci jember wo ci bitaj wal ma koy to jember waran ka koy waran kanda hay koy to waran kanda waran je pour ga ko me ina ci prix fo ko dane bakar ay bar ma ay won halma ko de cin ko de se ma kay de hanu wo hay no ka ro ba ma fa ba dane ro ba dalber goy siaras wala wat sey ke bakar yo inshallah.